asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki xaatamul aashiqiin ñu àndaat ak yéen tey ci beneen jotaay ginnaaw bi ñu leeralee ak tey julli ci jigéen ji am ngànt tey ñu ñëw ci xukmu qiraatul qur'an lil mar'atil haa'id ak tey jàng qur'an ci jigéen gi nga xamante ne nii dafa am ngànt. jigéen su amee ngànt dañu yoonal ci moom mu def ay askaaram lu ci mel ni askaaru sabaax wal masaa muy def ay takbiraat ak ay tasbihaat comme ni ñu yónnee ci moom wax bismillah ci buy lekk wala ci yeneen yu dul yooyu jàng xadiis ñaan wala sax muy déglu Qur'an loolu lépp may nañ ko ko. faqad sabata fi saxiixayni anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yattaki'u fi xijri ummil mu'miniina Aïchatu radiyallahu ta'ala anha wa hiya haa'id fa yaqra'u Qur'an. am na xadiis bi saxal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na nekk ni yaa Aïcha muy jàng Qur'an te fekk boobu dafa am ngànt. waaye bu fekkee jigéen gi am ngànt di jàng Qur'an li ñu yoonal ci moom mooy jàng bi day nekk jàng boo xamante ne nii di ko tudd ci làmmiñam daf koy settantal ci xolam maanaam liñ ko may mooy mu jël mushafam wala téléphone am teg ko ci kanamam di xool li muy jàng waaye nag daf koy settantal ci xolam lu dul ni muy yëkkati baatam ci kaw. imam Nawawi rahimahullahu taala anhu wax na ci sarxul muhazzab ni jigéen ji am ngànt jàng Qur'an jaa'iz duñu daganal nag waaye nag li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu dëppoo mooy jàng gi muy jàng Qur'an day nekk loo xamante ne nii te amulan bil qalbi lay doon duna nutq bil lisaan jàng boo xamante ne nii daf koy settantal ci xolam waaye baatam du ko yëkkati ci kaw. comme ni mu amee yeneen borom xam-xam yi wax ni jigéen ji am ngànt aaye gi ñu koy aaye mooy jàng Qur'an nekkul lu ñu yoonal ndax xadis bi wax ni laa taqra'u al-haa'id wala al-junubu shay'an min al-Qur'an xadis daif la. xadis boobu boroom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci ne xadis bi wérul. jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan gis jigéen ñi di am ngànt di jàng Qur'an waaye yonent bi mosu koo tere comme ni nga xamante ni noonu lañ waxee ni julli dafa araam ci jigéen di am ngànt te mosuñoo gis tamit ummahatul mu'minin yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere leen ko. ci loolu la boroom xam-xam yi sukkandiku ko ni jigéen ji am ngànt mën ne jàng Qur'an waaye nag bi charte ka ni jàng bi dafay nekk jàng boo xamante ne ni du yëkkati baatam ci kaw daf koy settantal ci xolam. bu fekkee ki nga xamante ne ni dafay jàngale nga xamante ni moom dafay soxla di wax li muy jàng ci kaw pour ñu nekk ci kanamam mën koo dégg boroom xam-xam yi may nañ ko buy jàng Qur'an mu yëkkati baatam ci kaw waaye ci yeneen du loolu rek jigéen ji am ngànt